18 safar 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di leen ziyaare baax di jiital ci nuyoo yeeg ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh al Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu yéene ci liggéeyal ko maam yi tëdd mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboole waa chaîne du Kenal Ahmadou ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy teewlu yóbbalu jamono ji ñuy wax yéen tey ñu nekk ci le 2 safar ñu toll woon a yéen ci téere Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ñu wax Irwaa Nadim ngir fas yéen cee wax yenn ci jikkoy sëriñ bi ak dund gi ak lépp loo xam lu ñu war a mën a jàngat pour am ci pour jariñoo ko jari ci ñëpp dem na ñu toll woon ak yéen ginnaaw bi sëñ bi feeñee jamono ci Mbàkke Bawol ba nekk tout tànk ak kéemtaan yi xew yëpp suñ borom dogal bi mu amee ci war a dugg ci am njàng ci zahir ndax sëñ Tuubaa moom lépp loo xam ne ci zahir rek ndax ay biram moom lépp dafa xaw a yéeme waaye démb bi nga tolloon ak yow mu ne naan bi mu amee at yi nga xam xaw am war a mën a dal jàng ci mel ni juróom-benn at wala ñeent ak noonu da ko yóbbu woon ci ndijaayam moo ko yoroon di ko jàngal Mohamed ibn Mohamed Bousso ba mu jógee mu dem ci tafsir Mbàkke Ndumbe loolu lépp waxaan nañ ci démb ci jàng bi waaye bi nga xamante ne jóge na ci ndijaayam jooju ci maam jooju nga xam ne moo ko daan yor nga xam ne waxta sayfi fil xariq fi jolof aaliman xataa tufiyal mufassar waqat xaara bi nga xam si axbar nii baax tifaat nga xam ni ginnaaw bi nga xamante ni jóge na ci maam jooju nga xam ni moo nekk moo ko daan jàngal te moom noor bi mu daan nekk mu daan bay bu nawet bee tamit bu nawet bee muy bay bu noor bee muy jàngale bi muy sëriñ bi muy nelaw bi muy faatu moom sëriñ boobu mi ngi fekk sëriñ Tuubaa toll ci fi ñuy wax la tajidanna ashadda an-naas adaawata lillazina amanu yahud wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina qaalu inna nasaara bi ci suuratul maayida def la sëriñ Tuubaa tolloon waaye bi loolu lépp amee sëriñ bi dafa delluwaat ci waajuram baax ba sëriñ Mamadou Anta Sali mu àggaleel ko nag am njàngam fa la àggalee ba wàcc alxuraan ci daara ja waaye jàng fa ay téere xam-xam yu bëree bëri moom sëriñ Tuubaa jàng fa téere xam-xam yu bëree bëri ndax bu ñu fàtte ni Maam Mor Anta Sali ab xaadi bu mag la woon bu daan jàngale bu daan yar nekk benn université boo xam ni mboolem kàngam ne dafa daan daje di fa jàngale si waaye sëriñ Tuubaa bi mu fa nekkee nee nañ yéeme woon na lool ci nekk na ndax bëgg gi mbëgg xam-xam bëgg gi mbëgg alxuraan waaye xel mi suñu borom ni mu ko mel mu may ni mu mel noo xam ni dina yéem ñëpp nga xam dañu ci nit sax ni léeg-léeg bu ab taalibe léegi am na ñoo xam bu ñu mësaa tere te buñ ñëwul sa mbind mi ñu war a jël suba te fekk sëñ Tuubaa àggu ci sax ci zahir ñeneen sëñ bi maa mën a def ko daan waxal sëñ bi pour bu ñëwee moom mu waxal ko moom bu ñëwee sëñ Tuubaa waxal ko te sëñ Tuubaa àggul ci téere boobu ci zahir kon loolu dafa lay firndeel bu baax a baax ni sëñ Tuubaa ay mbiram zahir la waaye baatin gi kenn xamulum loolu suñu borom rek moo nga xam naa inna lazi min ilaa yaxussu xaaba ani kano fii su boobu loolu moo leer nañ bi mu nekkee ci daara ji nag li gën a yéeme mooy nekk ci daara dafa jàng ba mu yàgg nga bind fa ngay bind ay téere yoo xam ni dañ ko fay jàngale maanaam Sëriñ Tuubaa am na ay téere yoo xam ne daf kaa bind ñu koy jàngalewaat ca daara ja ci jël téere yi mag nga xam bind nañ ko mu koy jël di ko wesaraat pour mbind ma gën a mën a neex a mokkal waaye ngir mu gën a mën a neex a jàng téere yu bëri daf kaa jël bindaat ko ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu ndax dañ ko daan wesaraat mu gudd lool mu war a mat ay page yu bëree bëri ay 100 wala 200 pages sëriñ bi day ñëw tënk ko ci ay mbind yu gàtt nga xam ne boo ko jàngee pour nga mokkal mbind ma dina yomb loolu bokk na ci ay mbiram ci mbindam mu bind fa ay téere yu bëri ñu koy jàngale nekk ci daara ja waaye lam fa nekk yëpp leen la fa nekkal mooy jàng ak jàngale rek jàng ak jàngale
ki la Serigne Touba nekkoon diggante bi mu amee ba mu duggee dal di jàng ba bi keroog kilifaam bu baax nga jógee fi muy Cheikh Mamour Anta Sali mu bàyyi ko fi boobu Serigne Touba mi ngi am fanweeri at lan wax ci zahir waaye boobu ca denc ba sax xaw naa am lu yéemu dafa xew mooy bi nga xamante ni tafsir ndumbe mars la moo doon jullee sëñ Maam Anta Sali keroog ñu ngi ko denc fa la ca deqale biñ paree def ni woo leen ma Ahmadou Bamba bi mu ñëwee mu ni ko damaa bëgg nga nii sa baay doon def di ànd la jot di partel nga koy def ci la Serigne Touba gàntale nag ñu bëree bëri ci mag ñi di wax naan kii moom xanaa xel mi neexul ak yooyu ndax buur bu mel ni la jot nga xam ne boo koy àtteel weeru ci nekk lu mu gàtt gàtt mën ngaa am xaalis bu bëri moom muy day gànt loolu Serigne Touba gàntal loolu ki la waaye wan xaalu li yerkan li abwaabi salaatin tafus jawaïs tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra an wa diin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini dane xaalu li yerkan dañ ko ni boo fëggal mbunti buur yi yow Serigne Touba di nga nekk koo xam ne ku woom la ngay doon waaye sa mbir yëpp day faju fii ci saasa taxus jawaïs tuxni kulla ma xiin lépp loo soxla danga koy am Serigne Touba lu mu leen toon fa qultu xasbiya rabbi man sama borom doy na waktafaytu bihi te doyloo naa wala suraadiya gayra ilmi wa diin te man soxlawu ma loolu xam-xam ak diine ma Serigne Touba wala su arju du ma nekk di yaakaar wala axsa siwa maliki wala may ragal dara dul yàlla ndax lan li annahu jalla yuxnini wa yunjini yàlla mooy nga xam ma soxlaa mu jox ma su ma jàqee mu dàqal ma ko kon man amu benn soxla ci moom man foofu la Serigne Touba nekkan taxawaay boobu la taxaw woon ginnaaw bi fi sëñ Maam Anta Sali nekke jugee taxaw nag yor daara ji bi fi sëriñ bi jugee di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam waaye da ko boole tamit ak di jaagal ab gëstoon di wër di wut xam-xam comme ni nga xam noonu la fonke xam-xam di ko wut mu jaral ko lu nekk ba tey su borom may ko mu nekk nga xam ni xam-xam àdduna kenn ëpp ko fi ndax gëstu yaatu bi ci mbiri zahir waaye nag mbiri baatin yi moo ko làmb kon sëriñ bi loolu la fi nekkee diggante boobu nga xam ni dal na jàng ci daara ji ba bi keroog sëñ Maam Anta Sali fi jógee ci ñu denc sëñ Maam Anta Sali fa la ci deqale te ku ne gis na waxante ba fa am ci diggante moom Maam Mor Anta Sali ci bi mu fi jógee wax ko ni ko fa ma jëm ko yaakaaru fa kenn ku yow Ahmadou Bamba waaw ba sëriñ Touba ni ko naa tekki loxo Rasulullahi comme ni ko histoire nettali kon loolu day wane firnde bu baax a baax ci kenn sëriñ bi ci ñàkk naaw leen waaye nag ci géeme waayam ci ndax jiital ko suñu borom jiital ci lépp kon mbind mi tey mën nañ ko yam foofu fi nga xam ne ci la fi kilifa gu baax Maam Anta Sali bàyyi ko sëriñ bi yor daara ji incha allah bu subaa foofu lañ ko war a tàmbalee ginnaaw bi nga xam ne moo yor daara ji nag di yar ak a tarbiya ba bi keroog incha allah suñu borom di def téere bi jeex incha allah kon ñu ngi yemale foofu kàddu gi bu subaa jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh